Assalamu alaikum suñu mbokk yi diñu sétane comme ni ngeen ko xamé rek yeen ngi suivre sen télévision A2I TV tay ñi di ñaari thème premier thème bi nak dañuy dem rek ci suñu mbokk yi ñu waxtan tay ci mbir mu tiss mbir mu doy war moy rek suñu dom yi xamné ñu ngay dess ci ndoxma souvent nit wala néla yamar mandé dafa am suma mbokk mo xamni luma te 2 ans wala luma 3 ans mi ngi daf na won day dem Espagne mais ba fiñi wax amuñu ben nouvelle ci mom ñata yakara tas ndax Europe jar nako wala jaruko kon nak suñu jugé ci thème bobu dañuy and ak maguette rek ñëwoti ci ben thème social moy tay jafé jafé yi xamni mi ngi am ci digënté sey yi lan moko indi lan motax lolou yep ngir ngeen xam ci dara top len ñu rek and ak sen télévision A2I TV ci sen émission cadeau immigré Espagne wala ñu jaar Libye légui sax Libye lañu jaar mo upp ndax té phénomène la bo xamné actuellement wax deug yalla mu ngi def ay ravages yu bëré bëri da nga gis ku jall ñew ba fi joggé Sénégal duggu gal recc duggu fi bu nek fekkene yow yaangi Sénégal da nga nan comme risqué na ba dem rek damaay dem bo xolé xalé légui fi duñ am ñun amunu ko won ndax tim prek amna fone bo fay jaar du alal du lenn fit la té amna lo xamné li fit warlu ci amna yobbu bang ci ñak sa bakkan deug la tukki baxna xewna waye nak nga tek ko ci yoon mo gën te buñ xawon li xew ci Europe gi kon du len jaral ñi ray seen bop ci gal gi ndax dal vraiment dal lu ko jar dal man gisumako ndax te ndax bi xada fi joge ba legi ni bimu fa joge ba legi ni fofu clandestin yi bari fa lay jaay waye lu bari ci ay jafé jafé dafa am ndax ñi fay faatu bari nañ lool ba limbi sax sénégalais yi ñu ci bari xamuñu ko fiñ tollu do len expliquer luñu mëna dégg gis nga bo démon ba Libi filmer un état otage yoy nga filmer len ñu wone condition yi nek nga yobbu ko Sénégal boko téggé dañ nan la xolal sama yo nekku ci xam nga lol déjà moy xaru gis ñu wax la ni ni mo nek fi metti gi lañuy daj fi ñu len di violer xam nga ni un jeune garçon nga ñew jaar ci ay nar ñu lay violer japp le di le dor def la yaram del liggéey mais lol lu ko jaar ci aduna mais damay xol né jar dans le désert avec tous les risques du monde je crois que lolu naay sur rafetul et puis c'est pas sûr du tout ñi jël geej ñi jël désert nit ñi yakar nañ né Europe bo fi tégué tank rek yow nek nga millionnaire té Europe bi ñu nek ni ak Europe bu ñëk ba duñu ben xëñ na ñakul né sax amna ño xamné xamuñu en réalité li nga xamné mom le phénomène bobu di def ci ay limuy jël ci ay bakkan ci ay dom adam yi nga xamné ñoy joggé non seulement Sénégal mais Afrique partout Afrique de l'Ouest ñuy ñëw pour ñëw dugg en Europe surtout ci côté Espagne ku jog né Europe la al di nek wala Europe la tranga nek wala Europe fa la xewale nek wala Amérique wala Asie ba ñu ngi dem fu nek légui Brésil am ñu fay dem Sénégal yaakar na né tank waxo ko ngi ñew rek té degul ñu bari ci ñun tay bu ñu mënon déllu dañu déllu mais parce que woon nañu né mënu ñu déllu parce que amuñu fa dara té fi ñu nek aussi doyna waat Thank you.
fois je me suis dit que je voulais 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 que légi dal ñu ngi wax né suñu yaram da fay daw sax bu ñu sétan télé yi ndax té li ñu gis yeb moy xalé yo xamné ñu ngi déssi désert bi ñi ya ngi nek Libye ñu leen ray ray yu bu ñaaw di leen di tecc ñi ya ngi déssi Maroc ñu leen ñi ya ngi tepp ci barrière Sayouta ak Melilla ñi ya ngi dugg ci gal yi di déssi geej gi ñoo ñep ay ndaw lañ té ndaw mo yoré réew surtout réew naari ndax bu doon ci yeneen réew sax waye réew naar yi ku xam naar waru fa mëna jaar yorop xaalif wara jaar jëm Europe adina waru ko mëna jaar man dal gisuma lu ko fi jaar man dal duma ko digël kenn té duma ko digël sama njabot duma ko digël sama xarit duma ko digël kenn ko xamanteni ki kuma amantel jamm lay doon wax deug yalla man gisuma dal lolou man luma ko jaral comme kenn ku ci nek boy genn Sénégal ci sa responsabilité bop ngay genné gouvernement bi nak mo wara taxaw ay tankam meuna jappalé xalé yi 20 personnes yim gis ñu jëm fenn mu xol ba xam fan lañu jëm ñu xol ci condition lañu jëm top leen ba xam ci en condition la nek lool dal lu gëna am solo la yamar wax deug yalla war nañ ko sétat baax baax libi xalé son nañ fa trop ñing leen téyé di leen imposer leen lay xaliss wala ñu la mënañ la yobbu nga yëne sa parents yëne le 1000 euros ñu téyé 1000 euros yi ba ñu yëne le 1000 dollars ñu téyé 1000 dollars yi xam nga lool neexul té lolou bo paré ba dugg fi ça veut pas dire que ni da ngay réussir ni boy yaangi fi jay drogue lañ fi nekké taxawalu lu ken xamul té pourtant ñi ngi won à Sénégal Sénégal ñi ngi won au pays di liggéey amone sen problème mais dañu dem ba mujj gi dañu désespéré dans la vie parce que ki dem ba taxaw ci abrok yor ay ñaari ay valeur 200 euros wala 100 euros ci drogue ñu japp la ci tej le 5 ans 10 ans lolou aduna dako fi jar nga lor sa bop lor say mbokk ñu jog di dugg ci ay sëriñ ak fu nekk na fekk fi ku fi deful luddul yoon dañ la nan tép tej la ci kasso bi waaw té lool lepp loolo ko indi amna boy yu jaay drogue yo xamni mo suñu gis drogue mais dañu ñëw fi désespéré parce que ñëw nañ fi yag fi mënu ñu am dara donc condition yoyu boko buñ ko calculer mais koko wax du ko gëm il faut nga vivre que boko vivre xamni yow mi li ngay vivre du réalité fi Europe dafa am lu bëri lo xamni c'est dañ ko niko gaay dessiné du nonu li gaay yi dac fi amna ño xamni ku len gele won Sénégal won len ko filmer len ko duñ fi ñew mais mënu ñu nangu réalité yoy xam nga ay Libye yow nga xam Libye pays en guerre la nek en plus il sait pas contrôler boy dem fenn da ngay dem fo xamni sax c'est contrôler nga xamni buñ la mëne def dara police taxaw Libye kan mo lay défendre ken xamul ñaata Sénégal la ñu nek Libye tay ji comme esclave hein di xey 5 heures du matin ba 6 heures di ba 2 heures du matin di liggéey tan ki ngay liggéey du la fay dara te du tax nga genn gendarmerie fa ñu jéné la ñu sécurité frontière parce que suñ ko sécurité wu xalé dañuy jéni sa suné xamna désert bi pour ma état afrique yeb dañ wara taxaw xamna désert bi lu fa nek lé afrique lu ñu nek né union wa ni nek né union africain xamna jéné soldat metté lan ci dans le désert hélico yi jéni avion yi jéni ñu dab ben base bu maxi désert bi xamna solari fa lañi nek di surveiller désert bi yépp lolou lég moy phénomène bo xamné moko mëna dindi tay xalé yi xëñ na par motivation et gis né tol imam yi war nañ ci def ay khutba
wax leen ne leen doom adama wërta xaru ndax xaru dafa aram serigne ci timit ñi nga xamanteni bi ñu ci bari ay talibi lañ soit ñu nekk tidiane wala ñu nekk khadir wala ñu nekk ay mouride kenn ku ne sa serigne waran la mëna wax timit danger bi nga xam mo nekk ci jaar ci gal gi te jaaro ko ci yoon tamit wajuri timit war nañu mëna wax xalé xalé timit amna ci engagement yo xamne ñom ñoko wara jël seen bop xamne europe demetul nonu donte demone na nonu sax jëruko ndax sabakan doko jaay ci lo xamanteni bi jëruko mune ma dama jaar libi ñu tejj ma fa 3 mois dima maltraité dima bolé ay xaj dima traité comme un esclave ma dugg espagne ñeu fekk fi bu lo xamné c'est difficile makoy dundu amo liggéey amo kayit c'est un peu difficile la vie parce que on est en crise lolou lepp ma bolé ko néna mom bu xamal lolou de vrai du jaar ci désert bi ñeu man mang fay deugante ciono yu nek gouvernement senegal nak suma ne jappale xalé yi yone fa ay ndaw ñu xol xalé yi senegal ya fa nek ni fay dundé jël man man récupérer lu am solo la ndax xalé yi son nañ fa trop hasa da xol da dem zoz ha ah طلع لهم انهم بزوز كني في مصر عاد انا دبر ما ما يخليهم في قدر التغاط ماشي ماشي aussi sénégalais tamit damay sensibiliser ni xamné ñi xamné aussi gis nga bakkan bu ko taylé ci ndox pour xaliss wala pour salal manam pour li ni jaruko té du nonu europe bu jëk day xayna tané wonna wa bu jëk ñun bi fi ñew boba xawona tané tuti metti won lool mais xawona tané mais légui européens sax ñu ngi daw fi nek ni dem mais ñi di ñew aussi mënu ñu leen wax bu leen ñew parce que wërsek yamul di nga gis ko xamantene day ñew en un temps record yalla ubbil ko fi parce que wërsek mi ngi fi yalla ubbil ko fi mu am lo xamantene ñi fi nek 20 ans amuñu ko mais aussi dire que dans le général c'est pas facile tukki jar ko grand bo gëmé su bop man message may wax sama mbokk jeune en tant que sénégalais moy que deug la ñun xeyna tel nañ fi ñew comprendre nga mën na ni danaka fi liñ maggé tout ça mais tay mo gëm na sénégalais bu nek sénégal ah gëm sa bop soit que da ngay jang soit que sembe ci ngey soit que ya ngi jaay bo jappé ci dar commencé ci lolu grand di nga ci gis sa bop quoi benen bi moy wajuri wajuri da nga gis ko xam da fay yor doom légui gis ko ay morom mom tukki commencé di défar sen wajur nga né ah yow day doomu diw tukki na tekki na mu ngi défar li def na la yow légui sa doom bobu xejna lolu nekul won ci xalam légui nga wax ko lolu mu motivé ko mu jog nit ñi nak fiñ toll ni légui ci parents yi la xeyertuñ xalé yi xalé bo ci gis tay ma nga waccé tubayum ba ci sous respecté wut kenn xalé bobu nak bu xasse mel noon am fi du mel noon nak buy dem ci galé sax am ñoo xam sax seen parents du leen yek am ñoo xam dañu xey rek yor seen xaar dag seen pa dem libi wala ñu taxaw seen papa nako ñaanal ma damay dem ta su papa boba bu la ñaanal nga mel ko ci fekk na yow ya jël intention pour dem xam nga lu xalé yi bari lool mo leen findi am ñoo xam ne nak jaay nañ seen alal dox seen dom wala en retour wajur ba moy jëlat xaaliss sax ci bopam jël ko mo xam natta bu mu amone wala or yu mu amone jaay ko wala terrain bu mu amone jaay ko jël ko dox ko dom fayal ko ko pour mu jël traverser yoon bo xamne ñepp xamnañ ne la fa nek yépp ay risque la entre Mauritanie dem dugg Maroc am ño xamne rek def nañ Maroc 2 ans à 3 ans di jema xol yoon boy jaar ba mëna affronter ba dugg soit mo xam par auto nga fay jaaré dugg Espagne wala mo xam par bateau ngay dugg wala da ngay gis sax ay gal yo xamne deug yalla da ngay wax ne li nan la ci mëna nit duggé
Europe deuk bu yomb deuk la bo xamne nit ki fi ñew warna am préparation warna am liguey warna am métier ba nga xamantene bu ñewé mëna baña son té tuba bi mayatu ñu dara té lepp lo xamantene da len nakari fokk nañ ni ñi di ñew ño len ko tek té réew mi wax deug yalla jaratut yenn cholo yi ak yenn fatik ma yi ba may jaar ci yenn ki yo xamne ay fatik ma nga ci jëlé ay yoonu libi ngay jaar ay maroc cionay ma gis ak dey ci am ne juddou ci rew jang top fa ba mag wara yore keur di sa yay di la gis ngay xey di yewu di jog am lo dara lo def lolou dafa ñaaw lolou nak état bi la war wax ne état bi na joxe liguey waye mën na dox ay conditions yo xamne ni mën na joxe liguey dañu wax état mais état ñun ñep la tay grand bu sa dom ne papa ma nga jël jaar yon souf bi ya koy ñëk na bu yow xam la wax bu ko kene ci koñ bi parce que buñ koy ge do egg nga dem setti xarfa fofu yi dem ci mama mu ñaanal ko yaay jog jaar a gauche parce que xam nga nitali wenu ndey ba jog jaar a droite légui bu ñaan ba problème am nak on interpelle le président de la république ou bien le ministre ou bien les gendarmes ou bien les policiers mais ñoo yeguñu bañu dem est ce que ñoo nga ci policier sama donc da bëgg jaar gaal souf yon souf do ko wax da ngay jek jek nga dem ba may problème nak légui nak que pour l'état bu ko defé ñune l'état n'est pas compétent mais état pour mon compétence ñu l'état d'appareil il faut qu'on joue un franc jeu parce que yow pour yow da nga jang ba université rek tu as tes diplômes rek da nga wara am état bi da la wara jox liguey té lu ñuy wax imprenant est ce bo ñëwé fi da ngay gis boy bo xamni da fay jang ba paré du xam sax examen bay duggal nit ci concours pour mu liguey ci état bi sax du ko def day forcer dem def ay moyens bopam ligënti ba nek li muy nek xam nga état mënul yor sénégal gaf ñafa nafa fa nek ñep état bi mënul leena yoré mais problème bi moy bo jangé ba am yéne diplôme yi bul teud di xaar l'état yow ya wara jog personnellement bo amé ay mbokk buñ la mëne dajalel dara budé avocat nga ubbi sa ben cabine bu ndaw commencé ci pour japp jël sa dom fayal ko xaalif bu tak nonu boko joxe mu investir ko ci dëkk ba mëna ci gis bopam quoi donc man lool lay wax sénégalais quoi parents yi lool la ndi sandi non xamné tekit de Europe rek nit mën téké quoi Sénégal gogou nit bu fa jémé dara mën na fa am dara quoi wa parents tamit am nañ ci part de responsabilité ndax da ngay gis né comme li nga wax nonu sa yaay da nan doomi diiw ji dem na jënal na yaayam dara wala jënal na ko auto waye mom momi wax lool mom fam bobu amna morom mom mo xamné mi ngi tok di dem Dubai té mënu fa dem amna fam yo xamné ñi ngi dem Sine yor seen ko Yalla mo sédélé wërsekk té yëmuñ ala kulli alim bo dëkké ak wajur bu gëmul Yalla rek gëmul ni Yalla moy wacc ay xéewalam ci kum ko sopp bé bo nga jur fukki dom Yalla mën na ci wacc xéewal ci kenn wala ci ñaar mais il faut ku ñu délo ci xel yi xamné ño jur xalé yi ce qui veut dire que loolu du kay nit ki kum nekk da nga wara xaar sa wërseuk mu fekk la fa nga wara fa mais di jël say dom diko bëmax demal fi demal fa mu genn bu yaksi fi dé nga teud diko joy nan di xalaat nan suma yegon fekk passé na sa wërseuk mom yow dang koy yakamti sax te xeyna man na ñew ci kanam mais nak am ñu xamne dañuy yakamti wërseuk wi mu dal di ñew légui wala nga gis ko xamanteni amna lo xamne amul nga dal di pressé loolu aussi dara jëruko c'est pas nga koy forcer nit ñi fiñ toll bo leen expliquer loolu duñ ko gëm so amna ño xamni bo togué ñom sax di leen wax Europe dafa metti dañ lay méré té pourtant dafa metti fi bo fi nekké on te regale donne rien du tout lo am dang ko liggéey fi bo agné da nga génné sa poste bo teuddé ci lal da nga fay amul Sénégal sama kër ni gaay la nek ak sama kër mam té pourtant Sénégal da ngay aisé wu nek allé say parents di la bëndu xatal ba nga dugg ci gal dé ñu xey suba di la indi la duñ gis sax sa koor di la loolu li gëna metti mu nek na ka bu doy war é wax dëgg Yalla xëjna nit ki nga xamné moy jëngu di def loolu xëjna bu amone benen solution bu fekkone mo xam visa yombon ko wala bu fekké né liggéey yombon na au niveau du Sénégal dinañ mën fexé ba téy xalé au niveau du Sénégal ba tax na xëjna duñu jël risque bu mel nonu pour ñëw en Europe bien vrai que ñëw baxna mais ñëw bo xamné aussi da fay téggu ci yoon dina nek lo xamné aussi da fay nek lu gën ci ñi kay def mais gën ci parents yi aussi parce que bari na ño xam seen njabot taguna len seen dom taguna len depuis ay 2 ans 3 ans non seulement dégguñu len gisunu len mais amuñu koor xamuñu ci kok ci lu mu nek te fek kok genn na aduna de na bu yag mo xam ci désert bi la dé mo xam ci ndoxu ndox bi la dé amon na sax avant gal
lool amuna ci visa da nga da gis maire bu jaay takayam wutal dom visa mu voyager xam nga wa tellement prak bobu tan xalé ñu ko da defal par rapport xalé yi xam nga bobu da ngay am yaakar sa dom yar ko mu nekkal la deggal la nga xol gis buntu waxnu bi tay visa la am tay nga jaay sa matériel tax wutal ko visa mu dem bobu amuna wa tellement par rapport ngay nane damay jaar ci gal di jaay sa or pour sa dom di jaar ci gal di ñew koku mom kep koy def bu go sa dom bu go sa njabot xam nga ndax tellement mëno jël ay millions jox ko sa dom nako jaar ci ndox mi dem xam nga koku mom bugulo lool mom parents bu koy def amo éducation yaro sa dom yow sa bop sax amo éducation bu baax genre conneur yoy lañu wara moytu jema wax nit ñi li am réalité yi dugg ci gal yi amul sens waaw libé jaari mauritanie yépp ci yam nit ki fu sa wërs ak nek dana da ko lek mais du question da ngay jogni par force damay dem europe waaw europe du amatul bobu ampleur bi mu amone waaw ñi fi nek ñepp man ma la wax suba ba ngone ku fi nek bo xey da ngay dang bi ngone jot amul luñ lay may manam kep ko xamne am nga bat comme niko yoni tibi sallallahu alayhi wasallam waxe ne man raha minkum munkaran falyukhayyir bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi wa in lam yastati fa bi qalbihi wa thalika dahful iman nga xamanteni bi ki xamanteni man na wax ñu deglu ko warna wax ki meuna jëf ci loxom ki nga xamne mo ci gëna soufey nga xamanteni bi mom ci xolam la ko meuna naqaru la kon sun mas gi ah ñun ñoo ci gëna ki ndax mënu ñoo digël kenn mënu ñoo ay kenn ñi di jël gal risquer la vie jaruko man immigration xam lu mo gëm nga am visa nga tukki nga dem am kayit meuna liggéey mais jusque là la vie pour yenen situation man je vois mal que man dal d'accorduma ci dara et ça me fait peur et kuma xamné yang koy def je te dirai stop ndax tamit dekk biñ tolni instant bi dafa tojé lepp nak mi nga afrique ñun de bok luñu yalla jot may askat limi new limi touti dañ koy jëmé inversir suñu dekk ba nga xamné fa lañ jogé ko jinté liggéey ndax liggéey dongo ñu ñor ndax fi képp ku fi ñew blanco xam nga ñeu def fi ben plus de 10 ans wona rasulullah doto fi bëgg tax ñibi rek sa ndebon gi bëgg tok liggey ben keydi jombatu ci liggey bi met na tuba bi dañ nañ la liggey lo ba nga tass da doga am liggey am te cionu gog non dafa met lol te yaakar na nek sa dëkk di liggey wati di sa njabot dar dak ko ci adina kon nañ doylo suñu rew yi jëm fa nek jarul li de ci geejgi jeegina dayo aw jeegina dayo man bamay ñew 91 am fukki nit ak ñaar yu de ci wonu morok bi ma def 2 jours ci dekk bi ñu wax mako de gëmako motuma gëm ni nit man na jaar ci ndox di pour dugg ci rew motuma ko gëm way 91 bobu amon na ñu dugg ci gal joge ay boru luga de fukki nit ak ñaar ma xey seen mbokk di joy man lan la ñu mëna dañu am seen mbokk de jige gi man la xana ay nappaka la ñu mëna dëd dañ doon ñew ci rew mi man la ñew ci rew mi dugg ci ndox mi man la ma ko dugg deg lool yalla lañu jël musul mais nak du pour ne sa dom di domi diou dem na domi diou dem da nga wara dem dedet ajuri am na sen responsabilité quoi parce que jaay ci takay bu nga jaay na joko xalé bi ñu rek dama outil xaliss bobu soko dalé ñu joko ci biir dekk bi mu na ci tek na tek ci biir dekk bi waaw ante pour man lolu mom wajuri amna sen responsabilité mak parce que so dom ñu jur ñam bamu dem bamu mag xamna yo xalaato dara ñu joko xaliss ñene ko dama outil ciari gogu li fa de ci dom ci jaar geej gi dafa bari man xamna ci dara ndax amna ci amna yenn yo xamne mom jaay sa bakkan la ndax amna ño xamne jaar nañ ko fi ba pare tay bo len delo won fofu bëgg len fa tegat barki sayyidina muhammad dang len ray mais xalaatuñ ci dugg te bis bo waré ñew di nga ñew te boy ñew di nga ñew ci condition xamten ma do sonal ci kenn te di nga xam di nga mëna teggu ci yoon mëna préparer sa avenir te légui nak aussi ñom seen bop dañ nek ci crise économique ñom seen bop dañ am problème seen ay dom ñu ngi genn di wuti liggéey seen ay dom ñu ngi nek ci chômage seen ay dom ñu ngi nek ci xif ñu ngi nek ci nakar fakk nañ ne ñi di ñew ñoleen ko tek donc ñun ñi di ñew rek buñu yalla dembulé buñu dugg ñu yar suñu bop ñu moytu aussi di amanté ak ñom ay problème parce que ki nga xamantene xolam neexul te yaakaar na ne yow mi ñew yaak ko tek boss bo leen amé problème li metti ci yow lay joggé li tax ñuy wax responsabilité personne bi nga xamné mo bëgg tukki responsabilité mom moy da fay am yo xamne xejna ñun ñu ngi nekkon Sénégal nga gis lo xam nit ki tollo nax mom man ko liggéey war ko man liggéey mais da ngay daldi xép façon liggéey bobu té pourtant liggéey bobu ngay xép am na ñeneen ño xamne ñu ngi joggé ci yeneen réew ñew ñu ngi tédd ci biir Sénégal li ñi am Sénégal lañ ko amé mais yow nga dëkk Sénégal am xejna benn façon liggéey yo xamne japp nga né liggéey bi waruma ko liggéey mënuma ko liggéey té amna kersu liggéey ko
ba tax nga man fa bayyi lool yeb djel affronter mo xam dajale li nga xamne mom nga am wala li sa wajur yeb am nga djel dug auto mo xam dem en Mauritanie dug ci gal yi fay xaif budul jeex traverser fo xamne geej go xamne xam lolou fa nek pour ñeu en Europe légui après risque bobu deug yalla et lolou damay wax ne moy responsabilité bi nga xamne mom la nit ki nga xamne di tukki mom lolou mom moko concerner. Je me rappelle très bien au temps de Khadafi, il n'y avait pas un noir qui a été en train de se faire. Il n'y avait pas un noir. Parce que j'ai vu des gens qui étaient là-bas. La seule voix qui a été en train de se c'était le Maroc. C'était le Maroc, c'était une politique. Mais bon, demain, qu'est-ce qu'on dit la rébellion? Qui a été créé? Qui a été créé? Quand on a été créé, si on a été créé, on a créé la rébellion dans mon pays. Yangi deug djegge geejgi wax sama milice ku ñoo jox len 300 000 1 million 2 million balé ko mu jaar ci ndox mi su égué mo xam bo égué xam ñu ngi am xaaliss rek parents ñu responsable parce bo xolé tay parents ñuy fay sen doomi ci pour ñu di génn ay 500 000 ni ba 1 million pour sen doomi jeur gal té jaar ko quoi parce bo xolé condition buñu excé fini grand amul lu ñu jul daj amul niñ dul sonné manteni bi wajuri dañu xamné danger bi am ci digënté ci geejgi nga xamné xalé yaangi faatu da ngay dégg lo xamanteni bi doko sax netti ndax man na yak dundo ma dama lélo nit net li action bo xamni ma ci net li xalé bo xamné naari yoko yoro ñi dem ba yag rek auto bi daanu ndigli dam naari ne sul len ko xalé bi ñu sénégalais yi mënu ñoo sul kuy dund ñu ne duñ ko naari ne sul len ko lañu reey len lolu dañ mako net li té Italie té ki mako net li kuma gëm la néna ñukoy sul mu yuux ba ñim dé lolu lepp nonu ay programme ay mbir la yo xamanteni bi sénégalais yi war nañ ko dégglu bu ko défé duñ jël risque di ñew comme niko imam yi wara khutba muy actualité serigne ci war ko wax ak seni talibé wajur ci mit war ci wax ak seni dom sen dom it wara xamné li ñu jëm ni da ko jëru ndax europe ñi fi nekk timit wax deug yalla ndax ñu opp sénégal xaliss ñak wala à part ça lo ci xamna ay waxtaan ay dialogue yoyu dara mënu ko dindi fa ñi indi ben politique bu sévère ci désert bi xamna mo mëna dindi affaire bi bo bi fa japp ñu yobul entrave forcée parce que lolu suñ ko défé rek def ci ay sévère ay ki sévère xamé té ko ci boy bo wa ku nek dina reculer di nga xamé man mi li suma ko défé li moma fay fekk en tant que lo union afrique bi jëlu sa responsabilité li du mësa deñ doomu afrique ñoy nek di dé je te dirai stop jaruko billahi wallahi jaruko waye jaratuko mom jaratul jaar ci gal jaratul jaar fenn jaratul di fay 3 millions 4 millions 3 millions 4 millions foko yor ci senegal liggey fa liggey bang fa ñun nak yalla nat nañu fi ñu fi ku xol ci ñun ñi nga xamni ño fi nek am fi ay fanwéri at am fi ay dom yi bëggutuñ fi fanan bëggutuñ fi yennu ngir bëgg ñibi ci senegal lolu buñ ko xolé laaj li fi xew ñi nga xamne dañ leen wax deug kon duñ bëgg ñew di ray seen bop ci gal gi ndax fi europe dara amatu fi li ñuy diggal nit ñi dal ku ci mëna ñafé am sa visa normalement djema fay boy loy meuna régler ba duggu c'est important boudé da ngay am visa nga jang boudé da ngay am visa nga ñew so ñewé xol bu sa xel dalé dajé nga tok bu sa xel dalul nga ñibi continuer sa liggé mais da ngay gis sénégal nit ko xamni mi ngi yor liggé yam ak lepp am xaalisam am lepp bayiko fa ñew fi ñi nga xamné ñewuguñu aussi ñu xamné fi dul lu yomb pour am kayit té buñu amé kayit aussi problème ci xala problème ñi jakonté parce que ñi ñu ngi leen di japp soir que ci dañ leen di japp ñi dañ leen di japp ci affaire jaay bi parce que ci lañu mëna yëngu xamna ñi ci farce té duko jar quoi parents yi ñu jël seen xel té ko ci xalé xamné du tukki ñew europe rek moy tax nit ki réussir am nañu tok sénégal di faj bu mu gatché té ño gëna tékki té tay ñun ñi suñ bop bu suñ saga fofu lañu tok pour mëna faj bu mu gatché am na ño xamné ñi ngi nekk fi mais ña nekk sénégal ño leen mëna jënd ño leen gëna mëna rafeti kër hein gën leena rafet lu ñuy sol hein ba paré nekk ci réewuma yow jang nga am nga sa métier am nga sa diplôme amon nga touti débouche parce que tout début n'est pas facile hein bu la ci kenn nak nak grand tout début n'est pas facile tay bo gisé les milliardaires là bu ñokon fi ñi jaar ñom da ngay jang ba université do nek dara mais bo démé ba 3e nga dem défi sa formation professionnelle def sa mécanique tolier parce que yoy yep c'est des choses yo xamni légui modernité la on peut pas s'en penser auto yu bési tay bo démé Sénégal boko yobé mécanicien dañ la ko yakal parce que xamuñ li ci nek
té pourtant dañu wëra jang comme rythme tuba bi and ak ñom informatisé wu auto yi légui bu koy lu koy régler da ngay informatisé wu xam nga ordinateur ngay am xol fi pan bi nek légui dotul ay wéki ay pièces di takala rek té yoy yep lool moy défom xam nga buñu jëlé nak boy encadrer len ñu jang jéma def lool lool day dem ba day yomb ku nek da nga mëna dem def sa mécanique ubil sa bop atelier té do xaar ci état bi ci dara mais bu teub teub rek né té damay nek ci cumbonglong ba ca kaw ga quoi lu neex rek lay match baye lu naxar li mom du ma sa jaar dedet mais nak da fay tollu période bo xamné nit bu gisé ay moromum tukki nek ci par exemple en Europe di tedd di teral ay wajurum yow da ngay japp né yow solution bi yépp rek moy na tukki ni ñëpp parce que même buñ la doon defal fofu aduna xlu ci biram yow doto gis lool yow lay intéressé mom moy tukki parce que nit ñi tukki nañ dama wara tukki dedet Sénégal ñu amna ñoo xamné ñinga fa am lo xamné ñi ñi génn amuñu ko kenn bo génné ba ñëw lo mënd di indi bo ñëwé ku demul fenn mo la koy wécc parce que papa moko incité pour mu jël voix bu mal bi mais papa ji ak famem bi par exemple buñ ko joxone voix bu baax bi là dina mëna réussir té loolu amul ben rendement ñi defal éducation de base yi defal civisme nit ñi ak le patriotisme mo fi am du lenen kon na xalé yi dal gëm réew mu ñu nekk di Sénégal yep muy fi mu ngi fi quoi amna ci mais dafa am yone quoi grand man lolou may sama xalat ci affaire bi bu ci kenn pour sa dom nan ko debal am ñu xane sama juul len di gëné parce que dom bokoy xass nan ko yaangi ci kër gi jël ñofi dara yaangi yewu di def dangam bo loko fotal bo añam bu soté mom ngay mujjé o parce que yorul xaliss kon sa dom ya ko raylu digeen ñu bare bare sen dom ñu len raylu jaay sen takay demal bo duggé baxna bo dugg bo dé sama yone ku ci lolou ñu def sen dom yi té lolou musi ba la dom dañ koy topato mais jox sa dom 500,000 dama jël gal moy demal dé nak bo fekke ne tamit da nga tollu ci tedd wara dimbali sa bop dimbali sa famille wara créer fondé ben foyer té yoyu nga condition yoyu yeb dara réunir ci li ngay dal di japp rek mom moy tukki mo fi seste tukki bi da nga nan numako amé rek baxna yoyu dal mom moy li nga xamné mom moy cause bi nga xamné cause réel yi waral ñooñu di jël yoon wu doy war wo nañ jangal xalé yi yar len gem len né Sénégal Afrique du ben continent gënuko Sénégal gisuma ben rew mo gën ci aduna bi ndax xalé yi li gëna bon ci rew moy xalé yi faatu 18 ans 20 ans 25 ans ndax xalé yoy rek ñoy jël risque dugg ci gal gi ndax ku am 40 ans du ci bokk wala kon bari wut kon nak lolu catastrophe la bo xamanteni mo gën wax ci yu bari yu ñuy wax ci rew mi ndax gis nga na rew mi duma comme ni tuba bi def nga xamne buñ bëggee ben information da leen jël sax ñuy faatu ñu leen ni kidnapper leen ray bëgg information buñ jox seen population da ngay gis ne ñu né RFI japp nañ journaliste sangam ci Irak ñun doone amuñ ay moyens ndax da nga gis ay télé yo xam dañu waye ben animatrice wala animateur mu dem ba États-Unis top mbéddi di wax yo xam na amu solo kon koku ñu waye mu dem États-Unis mën nañ ko waye mu ñëw Espagne wala mu dem ben ci réew yu Morocco gis danger bi waxo nit ñi ñu moytu ko kon télévision yi doone amuñ ay moyens yoy c'est que nak suñu média timit wax dëgg Yalla jëmuñ ci côté bobu danaka boy dégg lu refi de presse politiciens yi ci lañuy concentré ak mbëri lamb yi su paré ci politiciens da nga dégg ñu dem na ci lamb ji li dugg Espagne li dé mopp ça je vous le dis non grand mais Europe jaru ko yow gis nga le xaw ci dëkk bi fi gis nga amna sénégalais am tane ñi ngi franc ci bëd bi am pa gain bari nan di franc ci bëri ta sénégal do gis kenn di franc ci bëd grand amu fa di nga xey lek di nga nan bo yëngoto ci dara bo journaliste sax for dara grand parce que gaay luñuy bañ fofu dañ koy liggéey fi j'ai laissé ma famille j'ai laissé ma vie au Sénégal bay samay dom bay sama jabar ñew ci rew mi di souffrir dunu leneen sa culture do def li nga warna def sa rew xamato fa dara jaratuko c'est que ñun pour ñu déllu wat Sénégal c'est un peu difficile les gens ne comprennent pas mais c'est très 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 difficile je vous dis une chose si libre à refaire moi je duma ñew billahi wallahi duma ñew parce que europe biñ doon rêver ñun du europe bi ñu gis parce que europe bi non c'est très dur très très dur et stop buñu togn kenn lepp ñun la bañu wacce suñu raayé
lañ am ku nek ñu sox sen raay ñoo wacc suñu aada suñu ciosan suñu gëm gëm man paray luma lay mëna di waxal xamna ñi baye xalé yi xamna di lañ jox xaliss ñi di dag frontière bu du dem xamna parce que dem ba xam yo xamoo da nga ag wala do ag parce que yoon bu metti na bo na banditis sa su ne yene ke deg banditis bu nek fofu mafia la quoi mafia bu magla xamna yo so dom ñoy dem ba libi ñi japp ko su yoon bi xamna tié ko duko dor duko laaj xaliss xamna joxe 500000 joxe 1 million yoy suko soko ko joxe suko liggéey Sénégal wala liggéey ko réewum sax xamna mën na ci tekki quoi sincèrement parlé ndax amna côté positif amna côté négatif ndax wax deug yalla kenn dune amul solo baxna ndax fi bari na gumi gatché yi bari fi lay ñom ñokoy def Sénégal waye nak wërtu jarit ñuy dé té ma ngi lay xamal né la yamar digënté 2000 ak 2013 lu mu gatt bu ma la mëne wax né la ya plus de 23000 personnes yo xamné dess nañ ci digënté mo xam geej gi la ak frontière yi duma wax né ay sénégalais la mais ñu xamné yoonu espagne gi lañ doon outil pour ñëw fi 23000 bakken yo xamné dess nañ ci yoon bi suma amon dara luma japp Sénégal kon ba légui ñibina samay dom wax ñom tamit bëggu tuñu fi efanan ndax ñi ngi fi té amuñu dara luñu liggéey dem ñi fi juddo ño fi am luñu liggéey gën ñi rés sen bop ci gal yi jaratu ko nañ gëm Yalla sante Yalla té xamna lu jot Yalla dina ko daf nit du yakamti wërsegam actuellement mom xamna né ndax ku bëgg ñëw sax fi fekk ci la fi nga wax ko né ko jaratu ko sax da ngay xawa yak sa wax wala so waxe ba pare du deg li ngay wax wala du la gem mais actuellement bal ni mako gisse mom ah ben sacrifice bi pour ñew fi mom danaka mom nak vraiment jëruko so amé ce métier bo ñewé même bo amul keuy da nga gis tuba bu jël risque jox la liggéey parce que xam nañ ni yow tu as quelque chose dans ta tête mais bo ñewé amo dara ben bagage indalé woko dara ambulance ci mbéd ngay mëna def wala taxawalu mais do def lenen di rafetlu bu baax li ngeen def ni mi émission bi nga xamné yene ñoo ba ci ñun ñi wax li nekk ci ñun lo am solo la ndax nekk Sénégal ci c'est ici jo rek bëgg wax ci immigré lolu du mëna nekk mais bo ñëwé ba ci ñun ñi nga xamanteni ñoo immigré ñoo waxal suñu bop lolu am solo la ndax bari na ay jafé jafé yu am solo yo xamanteni bi res nako mëna lijeenti tay ñun rek ñoko mo xam Sénégalais yi dégg ko bu ko défé ñu moytu fi nga xamanteni moy danse bi Salam alaykoum mbokk yi xarit yi fassiyene len indil tem bu am solo ñu ko accé tay ci relation jëkkeur ak jabar ku gor ki day tak jabaram depuis Sénégal defal ko ay papier mu ñew ci wétam mo xam day gis fi ko doy takanté am seen biir te souvent relation bobu dañuy faxal di gis ay problème ci am ba des fois yoon di ci am wal fofu na tay lañu fassiyene ak sé waxtaan bi dem def ay micro trottoir yek ci suñuy xarit ak suñuy am di jamm seni kër set len ñu indi seen xalaat ci wax bi ñeu fekk ci fi tay suñu ben doyen monsieur lo di fassiyene ko dekk suñu micro ma alaykum salam ma ngi sante ñepp di gërëm ñepp soppé ko gogou ci jigen bi nga xamné yaang ka tak Sénégal jël ko indi sawet ñu mural lako wala ñu tak ko fi muur ko tek ko sawet ngeen di dund soppé ko bobu en général lan nga xalat né mo koy indi ci jigen def lu bax yaakar na ni mo gën
bo legge ñu lay netti lu bax waye nit ko xamanteni ni fuñ ko waxe rek ñu ne ah koku diiw la ñepp xam nañ la ñu la xamé lu bon kenn ku nekk gor gu nekk war nako wara rus té amna ñi andando yo xamanteni ni souvent ño leen di duggal ci lo xamanteni ni vraiment dañ koy def ba paré di ko réccu andando dafa am xarit dafa am mais tim lu mënti doon ci lolu bo démé ba gis lu la naqari rek delul ñaan ci yalla xol ba xam li mom nara def deug la wala du deug souvent tim liko indi amna goor ñoo xamanteni ni dañ lay fekk Sénégal nga nek ci sa yewetu parents donc man na am mbeugel amu fa dañ lay gis rek seni parents force la may lako tay ak wax ja nga len di wax te lepp lo xamanteni ci aduna deug moko lal bo ëllëgé yaakar na ni deug rek ngay moy ñëk moy muccu mais lo xamanteni donc liko lal ay wax yo xamanteni dara teggu ci yoon su ëllëgé likoy lal moy safan wa donc motax yu bari sey yu bari lolu moy tax muy am ay difficulté te kenn ku nekk yaay nga da ngay xamné bo ëllëgé say doom jaar ci mbedd mi ñu an ah ki doomu diiw la mo fi yaay mo fi defoon lo xamanteni ni kenn duko kenn ñepp xam nañ ko tey lu ñaaw yaakar na ni yaayam de mo fi sey bu rafet mo fi def lo xamanteni ni kenn duko waxal lu ñaaw yaakar na bobu moy ndam mais li nga xamanteni ni mo nek so démé fek dem fa nga wara dem xol doomi nit ñu bax nga dugg ci ñoom ñu am ngor ño xamanteni ni c'est que ne lu metti metti dana la muñal am nga ci yaakar metum souvent nga gis ko xamanteni donc fang ko wara jele fang ko jele mais da ngay ñew mu war la waaw yow it goor gi da ngay bax mais ñu war la mais amna ño xamanteni yu bari tim ay wax lu du deug mo koy sos waaw ta sama comprendre bu bax jafé jafé lu ci ëpp na ci jigéen lay bari waye tamit des fois mu jige ci ko goor gi ndax ñaka wax deug gi ngay lal lolu amna mané ko lolu amna su li ci ëpp ci jigéen ñi la mais tim amna deug amna yo xamanteni ci goor gi la waaw mais da yaakar na dal moy lima la wax lepp lo xamanteni ni sey bo xamanteni ni deuguna ngor jitu ci han rek yaakar na ni dana nek sey bo xamanteni ak lu mu manti don ci aduna heure lu ci manti tagali ko tim fatet xeyna fofu lako yalla warona yamale mais du ño xamanteni ñom ñoko ñom ñaar ñoko fexé da mais fi dafa nek lo xamanteni ni tim pour jigen ni ñu jëm ko soralé parce que tim fi bo fi nekké da nga fi ñew pour fekk ci sa jëkkeur da fay liggéey fi badjan neku fi yaay neku fi gora neku fi mag bu jige neku fi rak bu jige neku fi yaak sa jëkkeur rek yena fi nek donc lu mu manti doli tim donc da nga wet mais wet lo wete wet tim nga xamne peut-être non rek la mëna démé mais su fekké da yalla defna ah amo dara lo xamanteni mo la calé sa jëkkeur bu dem liggéey bu fekké da fay jaay man ngeen ande ngeen dem jaay nga jappalé ko mu jappalé la su fekkante ne tim yalla def na nga gis fo meuna liggey ah nga waxtan ak sa jëkkeur bam d'accord ne la ay wa demal nga liggey ah nga dem liggey te lepp lo am ci liggey ba ak lu mu manti doon ah ñu doon bax ba legi kay ñangay bax ma ngi ñaan yalla kep kuy jigen so ñewé fi so démé ba nga xamanteni da nga doon sey meuna tok lepp lu mu manti doon muñal so meunatul nga def lepp ci sutura ak ci tranga ba nga xamanteni bo liggey kenn dula wax lo xamne buñ waxe ñun ah diiw la te xamoon nañ ci lool amna goor ño xamanteni ni dañ lay fekk Sénégal nga nek ci sa yewetu parents donc man na am mbeugel amu fa dañ lay gis rek seni parents force la may lako te ak wax ja nga leen di wax te lepp lo xamanteni ci aduna deug moko lal bo ëllëgé yaakar na ni deug rek ngay moy ñëk moy muccu lepp lu way jigen di def han te nek di sey ney deug rek waaw lepp te ngay bo yok muñ ben sey neex rawatina actuellement ni europe ni mu met europe dafa metti de magi tuddu maget si dëkk ci Sénégal kër ma sar waaw comme niñ ko waxé ci seyu tay yi
xalé ni ñi sey ak ñin ñu daan sey nekkul ben ndax ñun suñu sey bu ñëk ba dañ ci daan boole goro di ci boole ñëkke di ci boole jarbaat di ci boole ñëpp du ñëpp nak ñokoy def naam du ñëpp ñoy seyé nonu bo wacce sandan bo dem fekk fa borom bu fekente ne da nga nekk doxandem ñew ci rew da ngay set la sey mbokk yu ñuul yi di def nga dem and ak ñom diko def mais do dem bayyi sa der bu ñuul bi dem ci der bu wex ba mu lay digal naan la li nga am droit ci li nga am droit ci li seen ndigal lañuy dégg moy waral loolu waye entre ñun sénégalais ak sénégalais kenn du la ci digal mba bok xeyna am nañu koy def mais bari wul du ñepp ñoy lay wax ni defal ni sa jëkkeur yobul sa jëkkeur tuddu naan ba def ko ni voilà bo fekente ne bok nga ak say mbok ñi lay xelal lool du bari du ñepp nak ñoy yam ndax ku ci nekk rek sa xalaat ak sa xel dool nga yaakaar ni moy sa raison ñepp yamuñu. Man aja kew kanji lañ may wax dëkk ciaré geej ndax yow bu la jëkkeur ëndé ci réew mi war nga ko téral sédé yalla bu la jëkkeur ëndé wu ci dëkk bi nga dox ba tassé mom war nga ko téral sey nak dafa di fekkane nak dafa di ndono ñun xamuñu woon sey wujje suñu yaayi xamuñu wujje xamuñu dara sey bu rafet rek lañu xam motax ñu nit ñi jaar ci sey bu rafet bobu ñu bu ci réew mi nak complexe am na ñoo xam dañu ñëw ci réew mi complexe jëkkeur ji la fi ëndé wala ki la fi tak nga xeb ko wa lolu rafetul bo len amé dom yoy seeni seut ak seeni setat dañ koy dégg ndax ya sa yaay fi yobone sa papa tribunal genn ko ñu jël loi bi nak jël loi tubab bi ndax tubab ya nga ni nek fi kolossar seen jabar ya len genn kon sénégalais bu ko def rek dafa fekk ne da nga jël sa adina tek ko ci leneen bo changer rek daal di am problème ci sa digënté ak sa jëgal. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Angi tuddu Moussa Diagne. Dekk fi ci Murcia comme ci li nga ñu laacc muy ci walu sey surtout lu nga xamanteni ci dafa jëm ci walu immigration tukki di metit bo xamanteni ci yoon sallallahu alayhi wasallam moko wax mais danaka xetu mbugal la ki ñu mbugal ba noppi nak suñu bëgg mbugalat bu am day metti xana di denkante suñu biir rek xamni sey yalla bimu ko bindé ba paré dafa nekk lu sacré bimu ko bindé ñongal ko tek ko fo xamanteni ci teggu fa len dafa ni abghadul halal ila allah at talaq yunus sallallahu alayhi wasallam wax lolu lene li yalla bind daganal ko te gën ko sip moy fasé suñu né borom nak topando yefi jambour le serigne babake sidane yabé ñaan dem makka nan aji len te bu len fa wéri am petit ngeene dem tukki def sen aj waye bu len fa jël jikko jambour ndax jikko jënd jikko ci dekk bu tedd bob moy jikko yantou sallallahu alayhi wasallam waxuma la nak massama ñi nga xamanteni ci fi ñu ñew tay yoonu sallam mus nek fu won ñu ñew roy daq bëgg jël jikko nasaran jël sa jëkkeur genn ko kër gi né na ko yobbu tribunal jël ay biens olaf né na sacc ndënd yomb na waye fa ngui koy tëgge mo jafé jël nga ay biens genné nga ko kërëm waaye bu sa conscience tranquille ba nga dem ba toog sa nekk war ngaa mën a xalaat yow xaalis bii ma jël ci waa ji bien yi ma jël tey ñaata at laa war a dund ak moom ndax lii danaa ko muurloo ndax danaa ko lekk weer wala danaa ko lekk bis kañ la yàlla ñëw alxuraan nee na almawtu yati baxtatan dee ci mbetteel lay ñëw waaw su la dee bettee fekk nga doon waajal
nit pour def ko lo xamanteni suy moy kuba wu réussir nako waye réussiru la taxone nga def kuba moy moko kuwe par na ci nos yalla def nos fekkul fa nga dem barzakh yew sa kanam borom la nga koy lay kon amna lo xamni jaru ko fi aduna dafa gatt limi gatt lepp dundu doom adama gën ko gatt li dundu doom adama di gatt lepp ay soxlam fi ci aduna gëna gatt lolu kon fi ngay juddo fi ngay maté ak fi ngay songé ci aduna pour li gën sen soxla dara du mat yalla ne la kay dem iska jarna fi nga jaay sa ngor jaay sa alakhir jëndëk aduna alquran kat neena bo defé lolu fama rabi'at tijaratuhum wa ma kanu muhtadin def nga commerce bo xamanteni si amul bénéfice te wax deug yalla amo ci ngindiku do teggu ci yoon wa duma yalla mën na ci fekk kon ma njottini ñun ay julit lañu ñu am ben base éducation bo xamni ñu yar ci l'islam xolal tuba bi ni muy sey wala xolal diw ni muy sey waruñu ñun dañu am ay royukaay ay référence suñu référence bi jitu kenn la muy sayyidina muhammad walakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju allah wal yawm al akhir dañu ki bëgg référence pardon da ngay xol ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doxale won ak njabotam yonent bi nak jikko joju ñuko joxon ba yalla ne ko taguma la ci nday taguma la ci bay taguma la ci askan ci jikko la la tag jikko joju la yonent bi yebbi ci soxnam suñu wax khadija yebbi ko ci soxnam bu ñuy wax aisha soxna yoyu yebbi ko ci ay jigeenu julit jamono dox ba ñu aksi bo demé ci sénégal ñaari jigéen nga fa wala ñatt yo xamni bo leen tuddé tay yi seen tour du rir ci dëkk bobu muy soxna fawa duwel soxna mam jara ak adama aïcha cheikh omar ba mu demé égypte def fa jëfëm juré joju bañu ko laajé kuy sa woy jur dañ leen sénégal bo démé gor gorom mu maasé sama baye man na ma mëna jur cheikh omar waye nday ji mu indi ci aduna kenn la fa kon amna lo xamanteni si jigen buy sey sey bu rafet mën nako dogu ci bir seyam amna nak philosophe wala mag ñuy wax ci diine nenañ gor ñi daan jur wëllu wi nenañ ndox bi daan joge ci gor du jur wëllu mi ngi ci ndigal gor ñi ba tay di dem waye xoromu jigen buñ ko def lañ gisatul kon jamono mi ngi gëna sanku manam liñu bëgg leral ci loolu moy goor sa wayjur wu goor yomb na fo dem dajé fa ku mel ni mom waye wayjur bu jigen bi mo jafé mo nakaré am ci gatal wala teunk fofu ci yamar limi laacc ci émission bi pour leral rek moy manam jigen dinañ mo mëna taxaw talal baramam ni féma jëm kat dina fa jur wolliw Europe nak bum ñu soppi tax nenañ gatan lu mu yag ci biir geej du soppu lu ko mu jessit yag Europe bo taxé ñu jël seen ay jikko dañuy sank nakat ki nga xamanteni ci hayatu dunya la gëm moy aduna manam moy li tew li muy dund li ay bëttam tégué lo rek la xam lo lay dund koku wax deug yalla bokul ak jigen gi nga xamanteni ci objectifam moy mok jëkërem bu yomal khiyamate ca yalla leen dik aljana ñu dajé war fa kon yaakar na ni bu ñëwé fi Europe luñu mëna japp moy japp suñu fukki loxo suñu sey gor gor lu muy côté jigen ak côté gor ndax nak sey neexul magni buñ la yeb sax da nan la boutelu kani la buñu sañé lem nenañ bo ubbe buntu ci buntu bu ñëk ba lem ba ngay dajal boy takam tu ko ma ngay neex waye nak na nga am ngor bu kani gi ñëw nga muñ ko bu kani gi ñëw nga muñ ko nak nenañ ci tatu butel ba nak lem nga fay fekkat
moy waral wax deug yalla jigen bu demé ci neegu sey dem ba mur ay jankam ñu tok di sey bu len mag ñu toge di yeb nak kérok ci takusan gog wala tewis gogou ci liñuy gëreum ndayam nan ñu ko sa yaay re ci kër gi defuko fi waxu fi lu bon lu bax la fi mësa def ba yalla def tay ñu mur la fa nga jëm bo fa yebbo sa jukkay wajur wu jigende da nga dem ba am fa li sa yaay am tay lool nak mom lañuy wax jaajeef ngon ci jigen moy jaajeef ju wor jaajeef suba nak soñu rek la ko fekk ci war won nako jaajeef ci suba gi dang ko soñu ci war won rek pour mu liggey mais jaajeef ngon nak kan ko wax moy wacc na def na lu rafet ba yalla def mu am ci njabot gu barkel be sey wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh fasiyene jakarlo ak suñu ben chamiñ ñu bayiko mu présenté wu ma ngi tuddu norkan bayeko kaolak nek fi ci espagne dekk buñu wax murcia kan tay gi su la don laaj lo xalat ci immigration lo metont wow immigration mom moy manam nga joge ben dekk dem benen dekk comme par exemple nga joge senegal ñew fi ci espagne légi nak ling fay fekk wala la fay dal wala lang fay am lolou yep ci question wërseuk la koy duggal té wërseuk mom mu ngi fo nek ci aduna bi wërseuk fekk la mo xam nga dess dekk ba mo xam nga ñew espagne mo xam nga dem benen dekk li nga war am ci sa aduna mom ala kuli al dana la dab légi yeen est ce que des fois di ngeen rencontrer ay jafé jafé touti ci immigration bi wala ay nan ngeen koy dundé waaw jafé jafé mom nit mom mën ta dund té du am jafé jafé ci aduna mo xam fa nga nek mo xam fa nga jugé dem fenen fo mën ta nek ci aduna fokk ay jafé jafé dila dal da nañ wax sax né nit bu démé ba nga xamné du am ben jafé jafé warna tok di xolat bopam mais jafé jafé mom fo dem ding fa fekk ay jafé jafé mo xam gëna réw wésu na nak nga ñëw ci dëkk jambour déjà tang fi ñëw sans papier c'est à dire bokko ci réglu dëkk ba yangi neko ci loi boko ci waxe loi yi teurul ci deuk ba yow yang koy enfreindre parce que amo keuyit bi ngay ñew indalo keuyit bon nekkine bi ngi fay nek ñom dafa am sen charte yo xamne dañ ko tek pour nga am keuyit donc yo egg ko ci charte yoy donc fokk nga jankon tek ay jafé jafé même keuyit bobu ñuy wax sax bo dama ba tey ko yit jafé jafé du tax mu jeex parce que jafé jafé mom ak doomu adama ba kër muy genn aduna du teggoku ci koom mais jafé jafé mom deug deug metti na lol foko nat mom des fois mu wess ko quoi jafé jafé yoy tax tay ci lañ sukkandiku pour guenné tay suñu thème du jour mu nekkot le fait que ben nit dina tak soxna mu tak ko sénégal def xal ko ay kayitam pour mu ñew fekk ci ko wa ila mu tak ko fi tamit fekk ko fi muy sénégalais xamna fi kat le temps muy dem tek ya par yo gis na ko mu bëggantel fi mu jël ko def ko soxna mais ci biir relation bobu dañ ci jankon dañ ci gis ay problème souvent problème dina dem ba accentué wu ba yoon am ci yoon xam légui suñu lool nak lañ bëggoon tay am touti tatan touti ci xalat c'est à dire man dama japp né ñun suñu bop des fois dafa am lo xamné dañ koy faté c'est à dire bon europe bo fi ñëwé dafa am sen loi bop fi jigen lañ gëna jox gëdd rabu ali goor do nga ñew ci lima gis donc bu nekké né yow da nga nekk ak sa jabar tay lolu nga bayyi wo ci xel donc mën na jouer ci sen négu sey ku jigen ki tamit bu nekké né lolu da ci apesanteru trop pour jëm chantage dëkkëram lolu tamit mën na indi ay jafé jafé ci négu sey waye bu mené ni par exemple tay na nga waron sey sénégal ngén transférer ko ñew sey ko fi mën ngén baña am yena jafé jafé yi donc loi fi comme da fay dolel jigen bu nekké jigen bi dafa basé wu ci lolu ba tax muy indil ay mu indil deukeram ay jafé jafé do len djok ci tono do len djok ci ay jafé jafé parce que loi dekk bi dafa dolel jigen trop comme je disais jigen ñu lañ gëna fulal fi tek ci rab ali moy sen xat ñi ya sen kër ak sen mous yi ak yënul goñ ñu doga ñew donc bo fi amé sa problème ak sa jabar manam bo deful ndank yoon mën na tek ci yow loxo ba fi ngay mujjé sax du nek lo xamné yow yakaron nga ko wala xaat nga ko parce que mën na ngay ci tejj
vraiment problème yoy mën na ci jiddu mais ci bir lolu nga wax ana ciosan ana ada bi nga xamne ñun mom lañ ñi yaré depuis Sénégal nga xamné bo xolé war nga am yakarna jigen bi bu xolé touti né wax na mëna jomb ay yobbu yoon xol ci njabotam xol ci yépp jigen bi tam goor bi tamit man je pense que ni que muy Sénégal muy fi yépp amna comportement bo xamné amna fu mu doon yem ak jabaxam bo xamné ay yoon du ci am et tout wow. Man il faut xol dal ban balance nga may défaral ak ban wow. Solution moy am ci problème yoyu lolu deug la waye xam nga wax na ko sax sama bir wax néna bu nekkone problème lénen wonon sey Sénégal mom ngeen transféré ñeu sey ko fi mën ngeen baña am yena jafé jafé yi waye bu nekk problème yow ko goor ki loi deuk bi daf la ragal lo sa jabar wala sa jabar par exemple loi deuk bi may ko doore trop ci sa kaw su boba bu nekké da ngeen ko appliquer rek bo len sagnul sey bi mën na baña neex comme ni mo ra nexé mais bu nekké ku jigen ki par exemple lañ koy yabé Sénégal buñ koy tak fofu lolou lay appliquer c'est-à-dire deuker muy jabar ku nek nawla nga ci sa morom deuker nawla la jabar nawla la donc bo len ko xamé nonou xamné yalla mo len bolé pour ngeen sey yakarna mën na baña am problème mais bu nek ku nek basé wo ci li nga xamné mom ngeen fekk ci deuk ba ngeen nek rek là il y aura toujours des problèmes parce que digënté day am doolé ci sa kaw ku goor ki tamit bu yakare né jabar di warna amna doolem ci kawam rek dina dem ba li nga xamné bu ko nako def dotu ko mëna def donc là ça cause problème parce que tamit nit ki bu nekké dañ la denk borom kër vraiment bu nekké né yow da nga jog rek pour sey war nga mëna faté li nga xamné mom la deuk ba may moy loi yi nga xamné mom la deuk bi dolel vraiment nga bañ ko nga bañ ci jël ben compte pour mëna sey bu rafet légui nak pour revenir un peu en arrière dama bëgg delu ci affaire immigration bi parce que immigration metina ci ko am jabar bayiko deuk ba ci ko fu nek ak jabaram ci ko amul jabar lolou yep immigration daf ko bolé nek lo xamné dafa metti tout récemment mak ma ngi dégg ñu né amna ñu doon ñew que amna ñu ci gañu ñoñu bañuy jog pour dimbalé sen jabar mo taxone ñu def waye yakarna né dañu gëna duggal sen jabar ci jafé jafé donc vraiment ku mëna ñew ci anam yu sel nga ñew parce que comme je disais tantôt immigration tukki la rek joggé benen dëkk dem benen dëkk lañ fay fekk lañ fay am ak wërse bala fay daf yépp man dama koy mettre dans le cadre de chance parce que amna ño xamné ñu ngi dëkk ba ñu ngi Sénégal soxla wu ñew Europe amna tamit ñi nga xamné vraiment ñu ngi nekk Europe seen affaire mu ngi bax mais bo jëlé sur 10 personnes deuy wala benn bi sax lay wax ne la affaire am di bax yeneen 8 yépp wala 9 yi ci dess yépp dañuy taba rek parce que dëkk nak bo fa nekké am no baye ginaaw ñu yaakaar ci yow am na lo xamné fokk nga jëm ko jog dem ko kërti pour am loléen de yu fu am loléen dimbalé lool la rek légui nak limay wax aussi ci ñan nga xamné ño nek Sénégal bëgguma ñuy bayyi xel trop ci ñi nga xamné ñu jëgé fi di ñëw fofu parce que ñu ci bëri li leen indi fi dañuy xol ci ñi jëgé fi nekk ba ñi nekké fofu Sénégal motax ñuy ñëw fi dama bëggu nit ñi bayyi xel tout ci ben affaire rek yow sa doom sax boko amé Sénégal nga nako tay da ngay yëndu ci sa kër mam ré yéem ba gëna rafet nga koy solo à plus forte raison nga jëgé Sénégal dem Europe def fa 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans 6 ans wara ñibi sa dëkk donc comme di tuab di wax labi ne fait pas le moine buñ gis immigré solo rek ñu fokk né ki mu ngi am aduna la ci biiram war bam nek bon mënu wax lepp nak parce que immigration mom ya na ben période bo xamné ni ku nek mën na ci wax tu jeex non tuddu mada xam nga Sénégal wa gis nga fa dem wa ana sama bëng nga dem Sénégal wa chaque vacances da ngay dem lu fa neex lu neex Sénégal fofu bu ni dem fofu bu am
buana affaire bobu bu benen benen grande ni après benen benen hombre bu grande ni après benen bébé après mon que yel ni monument de la Renaissance demande de visiter fof wa fof ak Sénégal Espagne mura Sénégal Sénégal mo dak wa fof ko fam koy nuyu Sénégal c'est mes mam c'est mes trondo adem na luwa adem nga luwa nekhna kon yow xam nga weykatu Sénégal yi wa ban way mo la ci gëna neex ban way nga mën waxal ñu ben bo mën pero je peux hacer música si puedes poner las no tu yo quiero que tú me haces la música y las canciones se puede de rap si la de esa lilu le café de Sengou, Dona Dan, Rémi Ivo. Elle est une fille ronde. Sengou, Dona Dan, Rémi Ivo. Yes. Je vous rappelle. Immigrante, maintenant l'homme.